ki nga xam ni moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina dem ci suñu plateforme boobee nga xam ni plateforme gazière bi la te daanaka ñu ni à 10 kilomètres de Saint-Louis te ñu seq ko Mauritanie ñu gis révélation bu mujj sëñ Maam Cheikh ni suñu digganteeg Mauritanie nañ ci doxat jàmm suñu digganteeg Mauritanie nañ ko waxtaanee ñu gis ni yàggul dara son excellence daal di dem ci plateforme boobu nga xam ni ñun ak Mauritanie ñoo ko seq di plateforme gazière boobu c'est 10 kilomètres de Saint-Louis bi nga gisee visite boobu naka la misaan gi ñëwewaat ci xam-xam gi nga xam ni xamal na la ko ci visite boobu nga xam ni son excellence def na ko ñàkkul ni am na lu ko wundu. waaw jërëjëf sëñ Khadim ci question boobu nga xam ne tey sunu président di son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na ko xooli li nga xam ne tey yaakaar la bu Sénégalais yëpp am waaye bu àdduna bi yëpp am muy dëkk boo xam ne tey bu ko amee rek xelam tàmbalee di dal ci benn wet yaakaaram di gën a dolliku jàpp ni ndóolam mën na wàññeeku muy xéewal gi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di xéewale ndax dafa wax ni wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa fadalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan loolu nga xam ne nag yàlla sunu borom subhaanahu wa taala may nanu ko wërsëg bii nga xam ne dafa nekk ci géeri gi ak ci géej gi waaye mu wërsëgal ñu ci géej gi waaye mu nekk ci bayna Mauritanie wa Sénégal ñu bokk ko nag muy loo xam ne tamit dollikoon nañ di wax ni nañu dox suñu maanaam relation diplomatie diggante boobu ngir mu gën a tax ngir li nu bokk te ku ne xam na ni pétrole ak gaz dëkk yi mu am yépp jeexintal ya na mu mujj ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu musal ñu ci amiin moo tax jéego yooyu nga xam ne tey son excellence monsieur le président dem na fa xool lu am solo la ndax sàmm bu nekk dees na ko laaj nu muy sàmmee te it noonu mu def nag dem saytu mbir yi xool ba xam yëf yi lu ci ama solo la kon xam na responsabilité bi ñu ko dénk ma nga ca bu ko neexoon toog di yónnee waaye woyof gi nekk ci moom loolee sëñ Xaadim lu am solo la kon visite bi nga xam ne tey son excellence visité na ko visite bu nu am yaakaar la visite bu ñu koy ñaanal bu ñu ci jógee mu nekk ndam ndax ndamal pétrole boobee président am ci ndam mooy ndamal Sénégal yépp ndax dafa nekk bànqaas boo xam ne sëñ Xaadim ci réew mi ak yaakaar bi ko ndaw ñi yaakaar sénégalais yi yaakaar ko ñuy ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala maanaam yaakaar googu bañ a tas amiin waaye sëñ Xaadim pétrole ak gaz nekk lu doy waar ndax loo xam ne tey ci ndox lay nekk na ci ndox waaye sëñ Xaadim boo ko defoon ci safara mu gën a tàq waaw te dëkk yi mu am yépp wax naa ko kéemaan la sëñ Xaadim lépp sax mënee su koo wax waaye comme dañoo nekk ci faasu ñaanal leen sëñ Xaadim ñu ko def foofu waaye di ñaan ci diggante boobu luñ koy gën a dénk mooy na gën a fexe jàmm am ci diggante ba na gën a fexe ba rattax am ca waaye nag ñu gën a surveiller nag suñu diggante ak moom bu baax a baax ndax képp ku lay wut woykat ba nee na jotu la day xool ka nga gën a jege mu jaare fa yàqal la kon loolu nañu gën a xam ne tey macha allah waaw kon sëñ Xaadim mi ngi noonu question boobu mi ngi noonu ñàkkul ni tey visite bi lu gën la ci ñun am na lu muy wundu waaw visite boobu am na lu muy wundu ndax li muy wundu mooy jug gi nga xam ne président demal na boppam rek saytu ko loolu baax na waaw loolu lu am solo la li muy wundu mooy am nañ ci yaakaar insha allah waaye nag ñu gën a président rek na ma ko doon waxee woon rek ñu xool extérieur réew mi waaye ñu xool tamit intérieur réew mi bu ñu topp intérieur réew mi fàtte extérieur ba waaye bu ñu topp tamit extérieur réew mi fàtte intérieur bi waaye nañuy xool rek ndax jamono ji fii yii fi toll la sëñ Xaadim junjoon naa ko ci révélation bee junjati ko mooy li nga xamee ne tey sunu réew am na ñu ko teg bët sëñ Xaadim sunu réew am na ñoo xam ne tey jéego yi nga xamee ne tey sekki nañ ko war a tourner nouvelle page am na ñoo xam ne sëñ Xaadim neexu leen ña nga cay jéem ña nga cay wax ña nga cay def ña nga cay deflu kon nag loolee laay xibaar rek ñu gën a li ñu sunu baatin woon
ñu gën a xoolaat yëf yi daal gën a bàyyi xel bu baax gën a bàyyi xel sëñ Xaadim maa ngi koy baamu di ko baamuwaat di ko baamu te nee naa képp koo xam ne yàlla suñu borom may na la ngay xor-xoral ak tuuti sëñ Xaadim suñu borom wan na la loolu wala yëg nga loolu sëñ Xaadim waaye nag wa isa six naa ba dal naa am saalahum tabdila te adduha yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñaan dana jëriñ jullit bi ci li wàcc ba noppi ak li wàccagul kon na nuy ñaan rek ak di farlu rek waaw kon mi ngi noonu demoon naa ba àgg ci ni loo gis yow situation ki nga xam ne tey sénégalais nga citoyen nga gis loo xam ne leerul sa bopp mën nga gaaw nga alerter nga wax ndax sunu réew bu ñu booloo rek tàppe xool yàlla mën nañu musal ca li nga xam ne mu ngi yor sunu réew te bu ñëwee du jàmm ci sunu réew Sëñ Xaadim waaye ku nekk xam ni loolu war nga jug ci sa loxo ba war ko mën a fegal sa réew na nga ko koy fegalee rek mooy Sénégal moom ñëpp benn bopp la koñ bu nekk xamante naan kàcce bu nekk xamante naan raison bu nekk xamante naan xam nañ luy dundinu Sénégal ak li bokk ci ñun ak li bokkul ci ñun waaye bu kenn gis lu ub sa bopp wala nangam nga naan foogoon naa ko wala xamoon naa ko wala xalaatoon naa ko Sëñ Xaadim waaw ba noppi nag ñuy saraxe buntu kër bu nekk nanuy faral di saraxe ñuy faral di saraxe meew mi tamit nañ fexe ba suuf si Sëñ Xaadim muy màndi ak loolu de yaa ngi ciy insister boobu ba tey waaw nañ fexe mu màndi ak meew waaw xam nga Sëñ Xaadim lu ñëpp xam wala ñu ñëpp di ragal ñun biñ koy wax yàgg na wallaahi bañ koy wax baatin lañ ko waxee woon fond rek lañ gisoon di ko wax waaye dem na ba léegi tey koo toog maanaam la muy xalaat la muy ragal la muy nàngam loolu daal Sëñ Xaadim nañu bàyyi côté boobu dafa xaw a sensible waaw waaye daal ñun biñ koy wax yàgg na lool de yàgg na kay waaw te lu ñuy gën di dem rek sénégalais yi doo ko nangu ni sëñ bu njëkk ba ma koy wax dañ ne c'est impossible mënul a ne wala dafay wax ngir tiital ñu rek ñenn ñi naan xanaa ñii du ñu gis jàmm waaye léegi moom yaakaar naa ni ña dul politicien sax ñoo moom la ñuy waxtaane ñaari xale ñetti xale moom la ñuy waxtaane ku ci nekk loolu lay ñaan yàlla ngir jàmm te biñ koy wax yàgg na lool Sëñ Xaadim kon nañu fagaru rek moo gën faju mu ngi noonu fagaru moo gën faju comme ni ko sëñ Maam Cheikh Fall waxee lu waaye muslu rek doyut Fall si Guinée yi ba tey ñu ngi woy di tëj waaye ñu ngi woy di convoqué gis nañu démb ki nga xam ni moo di Moustapha Diop daat nañ ko moom mandat dépôt ngir luñ koy toppee lan mooy sababu kaso yu bëri yi at mi la defin la xabtal la wala lu mu doon Sëñ Xaadim at yi taxawaay bi moom laa waxoon ni moom la taxawaayu at mi la at mee tàng at mee am lu mu duggalante ci wàllu sijjini ba tax ma waxoon ko bi ma koy wax yàgg na lool te bi ma koy wax it li ma loon naa leen 7 personnes yoo xamee ni tey ay ponkal la ñuy doon ñeneen ñi ma ni ay tëju taqandeer la waaye tëj gu mag yi mooy 7 personnes yi nga xam ne tey ci sama listixaar ak ci sama misaaniya sax lay wax wan na ma ko ba mu leer na ma ni ku ma tegal rëdd baaraam ma waat ni ñoom ñooñu borom yi tuur la ñuy doon yoo xam ne dinañ mat 7 daañu leen dugal mën na ko ëpp nag mais loolu lañ gisoon Sëñ Xaadim kon démb ñu gis ñaari ministre yoo xam ne dugg nañ moo xam ne tey ay ancien ministre lañu woon kon nag la ma waxoon rek tabax moom ngelaw xàmmewul tabax xàmmewul jàkk ay nitu diine yu ñu interpellé dugal leen ñu sant bu am estati islam am estati diine nga gis leen ñu interpellé leen tey Sëñ Xaadim ña nga ca kaso ba moo tax ma ni ngelaw xàmmewul loolu xàmmewul jàkk xàmmewul église waaw xoolal Sophie Gladima waaw gis nga ko moom it tamit sunu mbokk waa Zawal waa Fadiouth boobu gis nga kon Sëñ Xaadim yëf yaa ngi noonu nga gis Moustapha Diop moom it tamit estati bi mu am teewul mu dugg ñu gis Ismaïla Madior Fall moom it bracelet électronique waaw la ma doon wax 11 CFA rek am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Sëñ Xaadim waaw moo tax daal ma bëgg ñëpp daal di wuy ji dialogue gi Sëñ Xaadim ñu waxtaane ko rek bu dee mën nañu sàkk beneen pexe boo xam ne moo gën boobu ñu def ko wala lu mu mënti dem daal sunu réew Sëñ Xaadim dafa laaj waxtaan
sëñ Xaadim dafa laaj waxtaan. sunu réew laaj na waxtaan lool sëñ Xaadim. ñu gis sëñ Maam Cheikh ay révélation yu ñu tàmm di def ak moom. waxtaan wi sëñ Maam Cheikh ñu miin benn kàddu lool ci làmminam mu di lu waay muslu doyut. waaye naka noonu it noonu la ñu miine beneen kàddu ci làmminam muy na loo def. nañ ko def boo gis. nañ ko waxtaane yàggul dara ñu gis ni dialogue bi. fas nañ ko yéene taxawal ñu bare fas yéene wuy ji. bi nga gisee loolu ndamal misaan gi la wala da nga yaakaar ni rek xëy na dañoo jëfee li nga xam ni moom lañu war a def. waaw damaa jàpp sëñ Xaadim ni dialogue bi man lañ ko wooteel. parce que man dama mës a gëm waxtaan. te damaa xam luy waxtaan. ndax ay na maakaana maslaha fa sa masar xulaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni maslaa fa mu nekk rek fa la yoonu yàlla jëm.